yàlla bu mu nu gën a guddal xasida yi nag moom xasida dafa dajale lu bare ak tudd yàlla la kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat ndax lii dee ci xasida goo mën a jël la ca ne génnut julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan ak tagg suñu boroom ak kañ ko ak sant ko ak jéggulu suñu boroom ak yéen demee yooyu képp mooy xasida ku ne xam ne nag wax yi tolloowuñ wax ju ne mi ngi aju ci xol ba ko wax ak ruux ga ko wax foofu yi la ñuy ëppante doole ak jëmm ja ko wax Sëñ Tuubaa nag nga xam ne dafa donn Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan ni ma ko waxee kooki ay waxam moo tax day diis day bari leer day bari ay secret day bari ay mbóot yu ci ne wax yi ni ko Ibnu Atala Sikandari waxee wax buy génne ci xol buy génne ci nit xol ba nam mel mbub mën a mel la wax jay sol bu baat yi jógee ca xol ba mbub mam fa fekk rek na xol ba mel mbub moo na loolu lay sol maanaam mbub mu ni xol bi mel mbub mi mel moom la ñuy solal wax ji ak baat yi mu wut si nag yow say nopp ak sab xol bu dee dafa jóge ci xol bu leer bu agsee ci sab xol dajay simmi mbub moomee bàyyi fa leer ga moo tax kaddu Sëñ Tuubaa yi daa fees dell xam nga wajal xurufiya bihi xayra zuruuf ay ndab la bimti la zuruuf itam maanaam ndab yu fees dell maanaam ndab yoo xam ne daa fees dell akuk leer moo tax jataay yii daal bu ngeen bëggee jàmm fexe leen muy bari maanaam fu ngeen bëgg jàmm rek fexe leen jataay bii di fa bari jataay boo xam ne ñu tàmbalee ci waxtu ba waxtu wa del si di tudd yàlla ci xasaay di Sëñ Tuubaa yii nga xam ne moom fi mu ne daanaka dara kawiwu ko ndax wet yépp yaa ngi ci tudd yàlla di kañ sunu borom ci xeet wet yépp ni ma koy misaal léeg-léeg nga xam ne damay wax ne kii jàng xasida moom mën naa bañ a xam li xasida gi wax waaye ruuxam mooy jëflante xasida gi ruuxam moom xam nga ruux moom yàgg na fi xam na li xew itam ruux moom yàgg na fi xam na lu baree bari itam li ko tënk rek mooy jëmm ji nga ne ndax suñu borom waxoon naa moom bu yàgg alastu bi rabbikum cafka ak wax jooje itam des ci moom mu di ko fàttali ko di ko nemasti ko ba tax nag xasida gi da koy fàttaliwaat da koy yeewaat itam day jëflanteeg moom te kii jàng xasida di ma koy waxee maanaam yow boo xamul li muy tekk itam yaa ngi jëflanteeg ay géej yoo xam ni day mel ne sa ruux da ci sëmb ak adduna yoo xam ni sa ruux dañ fay féexloo léeg-léeg nga dugg ci géejug tawxiid ni ma koy waxee dinaa ko misaal ci xasida ak laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne daa fees dell ak tawxiid boo xam ne yow mënoo koo waxal sa bopp mënunoo xalaat itam ba mën a àgg ci wax jooje dayoo wax jooje waaye booy jàng yaa ngi waqanteeg sa borom te suñu borom waxoon na ne ana jalisu man dakkarani ana maahu ida dakkarani moo nekk ci Buxaari mooy fooy tudd suñu borom fooy tudd yàlla suñu borom mi ngi jataay ak yow nga di ko wax nag akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida allahu jalla ilahun la nadira lahu qatan wa man bi siwa da jaa qad fanada lahu samawatu wal arduna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi da'ban laa amuddu yadi lahu faqiran wa da'ban laa yaruddu yada xam nga kooku sëñ mi ngi ci géejug tawxiid koo xam ne moom léeg-léeg mën ngaa tàbbi ci géejug nag munaajaat ak ubudiya mooy li ëpp solo ci doxi gaay yàlla yi ndax nitu yàlla foo ko fekk li mu yëg ci boobu mooy moom ab faqir la suñu borom di sarax innama sadaqatu lil fuqaraa ubudiya boobu nag daa fees dell ci biir xasida yi ci misaal lu mel ne matlabul maqaril asna léeg-léeg boo ci tàbbee da ngay dugg ci géeju ko ubudiya goo xam ni moom xamu fu muy teere ji moom yaa sayyidi
ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani soxlooku du lxaajaati xam nga moom sori na ko waaye loolu mooy mantiqul ubudiya léeg-léeg itam nga dugg nag ci géeju kañ suñu borom ak jox ko sa lépp waaw laka malbasi wa yar laka kalkali laka jussati laka niyati laka gurbati wa mawatini wal manzilu laka malbasi wa yaraati maa lawxiha fi maskani wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu léeg-léeg mu dugg ci jublu yàlla wajjahtu wajhi jahilan faqira lillahi abdan xaadiman xaqira Sëñ Tuubaa wax ne keroog ba mu njëkkee wax wajjahtu keroog la gëj a geesu ndax dafa bokk ci jaayante woon moom du dox di geesu mukk muy dem nag xasida kon ay géej la yoo xam ni waxtu ne yaa ngi jëflanteeg tagg suñ borom ak kañ ko léeg-léeg nga tàbbi ci géejug nag dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sa ruux day mel ne ku jataay ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li ma koy misaale ci jës bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi walam yakun bil mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami kaana yatuulu kulla man maashaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'al atan yadxaku bitabassumi wa huwa jalilun qullabu bayaaduhu musharrabu bi xumratin wa ahdabu wa anjalun du rasami yaftaru fi asna ibtisaam léeg-léeg itam nga dugg ci géejug nag maanaam di julli ci yonte bi julli yoo xam ne yow ni ma ko waxee maanaam julli yu kawe yoo xam ne sëñ bi maanaam mënoon nga dund ba dee te doo mos gu julli googu lu mel ne sunu xasida gu am solo gi nóoru daare ni nga xam ne da ngay gis sëñ bi yoo xam ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi xam nga salaatu googu baywul dara salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani l bishra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabi al muntaqa muhammadi nga xam ne julli cofeel la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ki jàng xasida faw mu bëgg rasulullah sallam faw boo gisee muy gën a bëgg Sëñ Tuubaa mooy moom xamagul yonente bi waaye Sëñ Tuubaa moo dox di gëm yonente bi moo tax muy seey ci sëriñ bi salli salaatan laa tazaalu saatia adwaaruha kulla xijaabin qaatia maa salaami nuuruhu yutahiru qalba almusalli wa bihi yumaharu salli salaataka allati laa taxturu bi baali di balaagatin qad yasturu maa salaamin laa yumaathilu salaam xalqin ala alxaawi jawaami alkalaam yaa sayyidi yaa bugyati yaa junnati an kulli suuin abadan yaa jannati salla alayka muncimun qad ancama bika calayna wa adaama nicama wa kullama ishtaqta ilayhi qaada laka bila mashaqatin fanqaada alayhi xayru salaatin bisalaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatin bi dami maanaam googu salaatu ci Sëñ Tuubaa lañ ko mas a gis mooy yal na yàlla def salaatu ak salaamu goo xam ne da koy jaxase ak sama dereti bopp sotti ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mamzujatan bi dami istigfaar itam boo ci duggee noonu waaw nga xam ne lu mel ne astaghfirullah bihi nii bii wala taxmiis yooyu doo ci jàng daanaka moom doo deseti bakkaar ndax xeetu istigfaar ga fa ne ak toroxlul suñu borom googee foofu la mën a yem amul lu ko mën a gën a kawe aybi jaliyun fala yaxfa ala al uqala lakin rabbiya sattaaru al uyubi fala azalu taaliba sitrin qailan wajila astaghfirullaha sattaara al uyubi ala ahli al uyubi wa munjihim min an niqami nutqi fudulun mi nga nutqi fudulun loolu moo ci topp wa qalbi
wa qalbi nuura lam yaduqi wa daydani gayru mamduuxin fa yaa xumuqi aqulu mustaghfiran fi lleyli daa araqi astaghfirullaha min nutqi wa min xuluqi wa shayni sha'ni wa min shakli wa min shiyami sirri qabixun li dufi alqalbi walbadani wa qad amaata fuaadi daxku macdadani ala atuubu wa nablu lmawti yaqsiduni astaghfirullaha min sirri wa min alani wa min taqallubi qalbi wa ibtisaami fami maanaam damay joxe misaal rek sëñ bi ci maanaam xasida yi lii moo ci ne xam nga daa am ñoo xam dañu naa xasida yi gars yi dañu jàng xasida fekk ñoom mosuñoo jàng xasida xam nga xamuñu lu ne ci xasida xasida lii rek moo ci ne nga xam ne kenn ku ne jurit bu ne war na koy mos waxuma la nag maanaam ab murit boo ñëwee ci ñaan ak ñaanal jullit ñi fi ne xasida goo jàng yaa ngi ñaanal jullit ñëpp waxfir li kulli muminin wa mumina wa qud lahum minni li shukrin mudmina waxfir li kulli muslimin wa muslima wa hab lahum minka ridan wa marhama waxfir li kulli muhsinin wa muhsina waxfir li kulli muy dem awsil li kulli muslimin wa muslima masaratan yaa man kafaani zalama nga xam ne xasida goo jàng rek yaa ngi ñaanal jullit ñëpp wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxidhum bi kuthri dambihim fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li donfin yadharu qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka haahuna thumma gada mi ngoog te Sëñ Tuubaa ak ñaanam bu ñaanee ba ñaan nga daanoo nag foofee la geneen ubudiya tàmbaliwaatee gis nañ ci mujjug ak durus samin xam naa foofu lay jeexale ba mu ñaanee ba def ay salawaatam ba mu jeex nag mu tàmbali nag wax ju sëñ bi xar baaxee la lay wax yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani wa kunta al akrama falistajib wa li jamii al muxlisin kama waadtana wa narju kulla hin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayri lmursali wa balligan sha'ni lahu waj'alhu li wa lil jamii shaafi'an fi lwajali wala tuwaaxidni bi kusri lmalali yaa malja'i xata tarudda amali wala tuwaaxidni bi suui ladabi wa qillati taqwa wala tuxayibi falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kusri zombi kon xasida daal loolu mooy gàttal gi mooy yow booy jàng waaw booy jàng moom boo xamul li ngay wax it li ngay wax moom yàlla ci ma ngay jëflanteel xam na ko rasulullahi xam na ko malayka yi xam nañ ko te yaa ngi dox itam dox bu gaaw itam waaye nag am nay teggin ni ko sëñ bi waxee teggin ni nag lu mat a sàmm la foofu xëy na kon foofu la ñuy daal teggin ni nag la ci jiitu mooy tàmbale ci yéene ji ndax xasida mooy dund xol mooy ndax zikr mooy dund xol waalam bi anna zikra xuutul qalbi suñu borom wax ci alxuraan ba tey ne na bari uzkurullaha zikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina allaha kathiran wa dakarallaha kathiran waaye tudd yàlla gone am nay teggin la ci jiitu mooy yéene ji nga koy jàngee mooy jàng ko ngir yàlla képp bul ci wut daray àdduna wala leneen loolu mooy la ci gën waaw jërëjëf sëñ bi jërëjëf nekk ko ci jërëjëf ñaareel ba itam mooy xam nga sëñ bi da ko misaal ci foofu lay daanele mooy xam nga jëmm ji am na lu muy dunde mooy lekk yeeg naan yi waaye ruux gi li muy dunde mooy tudd yàlla mooy zikr mooy xasida yi jëmm ji nag fi ne boo doon buñ tegoon fii ndab boo raxasuwut daal di suub sa loxo ne man ngaa wéradi boo lekkee ba noppi ndax ñam wi tegu la ko waaye microbe yi nga lekkaale sa loxo te raxasuwoo moo lay lor xasida yi noonu la maanaam daa am yéene juñ ko jànge mooy jàng ko ngir yàlla képp bul ci jéem a duggul ci yeneen waaye xam nga ne lekk jëmm ji itam daa aaje nga jël ci quantité bu tolloog sa jëmm am na loo xam ne boo ko ci jëlee bu ëppee dana la indil jafe-jafe xasida yi noonu ku ne am na lu tolloog sa ruux ak lu tolloog sa dox ak sa ndab sëñ bi daana wax ne bu ma kenn xarab leen lawbe bi yett ndab yi anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha ndab lu ne la mën a jël rek du ko mën a weesu waaye kenn ku ne am na lekk gu gën a dëppoog yow xam nga am na ñoo xam ne salaatu ala nabi moo gën a dëppoog ñoom ñii istighfar ñii tagg yonente bi ñii kenn ku ne day jël la gën a dëppoog moom am na ñoo xam ni maanaam ceeb yi li muy baax ci ñoom li muy baax bu maanaam da leen di lor waaw
jërë ngeen jëf kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu